bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi ndax vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am. nu ngi leen di nuyu yéen bokk yi fi teew yépp nu ngi ñaan yàlla mu boole nu jàmmi biir ak jàmmi biti yàlla nu ko yàlla defal te mu bañ a ëpp. mu ngi mel na li ci war a leer tabarkalla leer na lu ne ka ko sabab dañu koy tudd ñi sabab daje bi nag moo di dairatul xayri wal baraka ki nu bokk jur bokk nu yilif di alxaaji Abdul Aziz Dabakh moo leen jox tur wi boole leen ak Serigne Abdul Aziz Dabakh mu di seen càmmiñ boole leen ak soxna Umul Xeyr muy seen ndeyi daara. daan na am waaw daan na am fi la ñu ko fekk daayira bu jigéen bi fi jëkk fii ci Ndakaaru Cheikh El Hadj Malick ci jëkk cotisé fii waaw ba tax na wat ci watit la ku bëgg barke itam da ngay dem ci borom barke waaw mag ñi ñoo am barke xale yi wërsëg lañu am wante barke mag ñi rekk ko am waaw wërsëg nag dana xumb waaye dafa bare coono waaw barke xumbul waaye borom dara du ko jot ci kàttanu yàlla ndax du yëg lu mu def waaw waaw du benn. moom la Sëriñ Babacar Si daan wax ni wolof xàmme wuñu yii xàmme wuñu wërsëg ak barke xàmme wuñu jàng ak xam-xam borom jàng dana bare coow waaye du xam fu muy teg tànkam borom xam-xam rek mooy xam fu muy teg tànkam. daan na wax itam ni aj Makka ak dem Makka bokkul wolof daf koy jaawale nee na miraas ak séddale itam wolof daf koy jaawale waaw xàmme wuñu miraas ak séddale ndax ne alalu jàmbur boo ne bu ko diw mosul mu ñaaw te yoon santu la ko boobu miraasoo da ngay séddale waaw nee na itam dafa mel na xàmmewuñu rey ak rendi reyal ma sama ganaar gi kenn du ko wax parce que lu ñu rey kenn du ko lekk lu ñu rendi la ñuy lekk waaw xàmmewuñu nag rey ak rendi moo tax ñu bari lu ñu rey la ñuy lekk waaye lekk ñu lu ñu rendi waaw man yaa xàmme wuñu sëriñ nit ak nit yàlla booy wut xarit wutal sëriñ waaye booy wut ku la bot nag demal ci nitu yàlla waaw ba tax na wat ci watit aayul bu mel ni it ci biir loolu kilifa yi ñoonu baaxe kilifa diine yi fi jiitu li leen war def nañu ko ndax itam dëdd bàyyi barkeeg leer fa la yonent yi yem dëdd bàyyi barke ak leer
wala yonent yi yem passé wuñu ko te kilifa yi fi jaar fii ci Sénégal moom la ñu def kon nag yal na yàlla yokk seen barke yal na yàlla yokk seen leer fa tabaarakallaahu dinaa di wax ni ñu ngi ci jamono bu jafe ba tax na lépp loo mën a am kilifa ko gën waaw jamono bu jafe la waaw bu muy xam-xam bu muy mën-mën lu mu man ci doon soo ko amee te amuloo kilifa bul wóolu mukk waaw ba tax na kon yal na nu yàlla bay ak sunuy kilifa rafetal nañu yal na yàlla rafetal jëme ci ñoom suñu kilifa yi àdduna itam ñi nu yilif ci àdduna di wóllëre ci nun ni ki waa gouvernement bi ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal dale ko ca président ci wàllu boppam ba ci premier ministre ba ci ñi topp ci ñoom ñaar ba ci kii toog ci suñu wet mu di Umar Ba ñu ngi ñaan yàlla ñoom itam yàlla jàppale leen ndax bu àdduna jagee diine la jagal bu àdduna yàqoo diine la yàqul ndax ki moom diine moo bind àdduna looloo tax mu mel ni kon nag ñaanal leen ñaanal sunu bopp la waaw ñuy beral ngërëm nag sunu wëllëre ki yilif communauté yi mooy Jean Collin daa noon ci biir njabootam la nu bokk du tànqam lu sunu dara nun itam du nu tànqam lu daraam te yàlla ngi nu boole wëllëre yal na yàlla yàggal wëllëre ñu ngi sant force d'intervention yi yëpp tabarkalla ñoom itam yal na yàlla kattanal leen te yàlla defal leen ndam rek moo am solo waaw li ci des nag mooy bokk yi fi daje te bokk ko ñun ñoom ñëpp kenn ku ne yaa xam loo gën a bëgg yal na la ko yàlla defal ak bokk yi ñëwul sax te seen yéene ñëw wala seen ndimbal ñëw ñoom itam yal na nu yàlla booleeg ñoom yiw loolu rek mooy li nga xam ni moo am solo te li ci des nag mooy daanaka jot amul waaye rek toog rek waxtaanante ñaari baat déglu ko di ko fàttaliku ndax daara mënul ñàkk ci réew moo xam ni daara leen jur mënul ñàkk réew moo xam ni daara leen jur daara mënu fa ñàkk waaw daara nag dana doxa dox ba demee nii tey mënul ñàkk daa Cheikh El Hadj Malick piréem ma woon ca Tiwaawan te ñëpp dee ci yal na nu yàlla musal may nu dund waaye dafa waat ci pirima ba pirima yi laata jeex ku dee ci jihaatu yonent bi rek dee nga ca pirima waaw ndax moo ko tudd wane fas naa yéene li yonent bi defoon ci jihaatam te mënatuñu ko ndax jihaat passé na naa ko def ci sama pirimi waaw fitwaa ni toll woon ndax soo demee ba wóolu sa bopp xam sa bopp loo wax noonu la waaw soo demee ba wóolu sa bopp xam sa bopp loo wax noonu la waaw dégg naa ci sunu wayjur wi allah jéemat loo bii ci Thiès mu ànd bés moog El Hadj Abdoul Aziz ñu seet si ma ca route de Ouakam ma ni leen dama bëgg yéen ñaar kenn ku ci ne wax ma lu mu fàttaliku ci Maodo lu am solo yéen ñaar Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ni ma li ma fàttaliku ci moom day mooy yaru na ba mel ne xale bu tuuti yaru ba mel ne xale bu tuuti nee na bu dee lekk wala muy naan danga koo yërëm ndax dangaa defe ni li moo def daf ko ragal alxajanat loolu li ma man day li ma fàttaliku moo di ànd bu mag bi mu daan def lu xal jamono sedd daf ni naa ci def xal ma def yëfi dof def ca xal
upp ko ba mu yàññ nee na ma ñëw def ko ci suufu portemanteau bi nee na jékki-jékki mbubbam wékkiku rek daanu ci kaw ànd bi nee na soxna su tedd si ni ko góor gi sa mbubba ngeen lakk mu ne ko bu ko waxati mukk safara du lakk sama mbubb waaw koo xam ni doo tiitaru réyuloo soo ko waxee rek soo waxee lu mel noonu dalal sa xelu njaboot moo tax waaw te it la mu wax garaaw na ndax bu mu ma lakkoon rek mu rus waaw waaye na mu ko waxee la amee xam na ko waaw am na ñoo xam ne ñoo ëpp doole al anasirul arbaa waaw ndax ndox a am ngelaw a am suuf a am safara am yii ñeent nag am na lu leen di tënk te li leen di tënk ci loxo nitu yàlla yi la nekk waaw moom la ñu tuddee al anasirul arbaa ba tax na tabarkalla sant yàlla rek nag yàlla yàggal seeni ñaan ci réew mi yàggal seeni ñaan ci adduna bi parce que ñoom yilifuñu seen réew rek adduna yépp la ñu yilif tabarakallahu bu loolu wéyee rek waxtaan mi ngi jëm ci dunyal muslim moo di jullit wante it ba muy nekk yonent waaw gudd gàtt wante ci biir loolu itam xëy na ci pirelin coow li dafa bari ci wàllu lislaam coow li dafa bari ci ni lislaam na mu war a faale jigéen faalewu ko coow li dafa bari ci ni lislaam li mu teg jigéen ëpp na jigéen attanu ñu bëgg ci sànni tuuti kaddu soog a dem ci dunyal muslim mu mel na yàlla dina di wax ci niveau yu bare te it ngeen baal ñu bu fekkee baat dafa jib bu leen choqué ndax nit la mu gëm lu ko ca choqué dafa gaaw bu ngeen déggee baat bu leen choqué ci biir jàng bi la xaqiqa la xaqiqa du nooy mukk waaw ku bëgg lu nooy ba faw da ngay dem ci aada mais boo ñëwee ci xaqiqa lool laal rek mu dëgër waaw waaw moo tax léeg-léeg baat choqué la te fekk na ci domaine xaqiqa la loolu mooy tax ba tax na su fekkee ni wàllu jigéen ñi la mel na ni yàlla am na lum ci wax na ko ci niveau yu bokkul ndax yàlla léeg-léeg mu wax lëf fekk fi tolloog moom la ko waxe léeg-léeg mu wax lëf fekk ci diggante bi la ko waxe bala agsi ci nit ñi léeg-léeg mu wax lëf fekk ci biir mbooloo mi la ko waxe ci biir coono bi bu ci nekk nag foog nga xàmme ko mu mel na ci biir loolu jigéen ñi jël nañu liberté def daayira pour mu di seen wàll ci tarbiya bi nga xam ni tarbiya diine la tarbiya tariqa la loolu sañ nañu ko waxuma ni sañ nañu ko mais yàlla xiir na leen ci
waxuma ni xiir na leen ci wante ñaan na leen ko. daayira nag ku nekk nga ko dégg daayira mooy lu wëndeelu. li wëndeelu lan la mooy li malaayika yi di tooge ci seen kanamu borom ci la jóge. ndax adduna bi yonent yee leen civilisé bi yonent yi amagul nit ñi civilisé wuñu. yonent yee wax nit ñi na yàlla mel wax leen naka la organiser na muy dunde nit ñi roy ko adduna bi jag. waaye bu dul yonent yi nit ñi di xar amul werante. ba moo tax daayira foofu la bokk. Cheikh El Hadj Malick nee na ci lu mu xam moom àgg na ci nit def mbooloom ci kaw suuf malaayika yi ca yàlla ñaan ko ndigal pour joxe ci seen adhésion. waaw loolu àgg nañu ca. moo tax mu di ko fàttali mbooloo yi daje di tudd seen borom ni dañuy fàttaliku ni am nañu ñeneen ñu adhéré ci ñoom te bokk ak ñoom daje ba. bu ñu ko fàttalikoo rek teggin dal di am. malaa'ikullahi la ziltum min al kurama xaffat bi jam'ikumu tuuba liman xadaru. bu ko defee daayira kenn du ci wax dara bokk ndax ku deful daayira def mbootaay. mu mel ni itam li diine sédd jigéen mënatu ko sédd lu ko ëpp. ndax yàlla dafa wax ni bokk na ci kéemaan yi mu def kooku niveau bu kawe la. bokk na ci kéemaan yi mu def xar bi mu leen xar yéen góor ñi kenn ku ne mu jël sa xarit bind ca jigéen ndax mu nekk sa wéttal ndax boo jaaxlee mu dimbale la. xamuloo ni li jaaxal góor jaaxalul jigéen. góor a gën a rëy gémmiñ mais jigéen a gën nekk jàmbaar ndax moo gën a tey. góor dafa ëpp. yàllaa ko wax li taskunu ilayha. bu ngeen jaaxlee dellu leen ci jigéen ñi. moo taxit yar jigéen yombul parce que ki nga xam ni bu góor ñi jaaxlee ñëw ci yow yow it boo melul na nga war a mel tooñ nga ah. boo melul na nga war a mel rek tooñ nga. moo tax jigéen a ëpp yéen góor benn werante nekku ci. mu mel ni itam kooku wax na ko. mu mel ni it lii téere yi jóge ci kaw asamaan di faral di wax di tudd Adam di tudd Hawa ñoom ñaar yàlla boole woon leen xéewal boole leen nattu. boole woon leen xéewal boole leen nattu. nattu bi itam maanaam ci ni nu koy dégg ñun mooy def leen a wàccee àjjana indi leen àdduna. mën na bañ nekkee noonu sax parce que boobu amu ci solo. li ci am solo rek mooy xam ni nattu bi am na. te it bokk na ci nattu ñaar ñu war a ànd nga soreel leen. nattu ëpp ko. te Adama ak Hawa bokk na ci li gënoon metti ci seen nattu mooy yàlla sànni ku nekk ci barab gisawul ak sa morom ñuy wutante. lu mat a bàyyi xel la. ñuy wutante ba gisante ba ñu gisante nee ñu sax arafa la ñu gisante ba moo tax ñu tudde ko arafa ndax la ñu fa gisante.
waaye fekk na yooyu yëpp li ci am solo mooy ñaar ñu war a ànd seen nattoo ngi ci ñu teqali ko te kooku noonu la ko yàlla waxe beneen wax dikk ci beneen wax bi ci dikk moo di li ngeen di wax ci baatu wolof ba muy metti mag diw rekk woon ba muy metti mag diw rekk woon waaw dafa am fu ko yàlla waxe ndax tadakkar jamili fiika tadakkar jamili fiika id kunta nutfatan wala tansa taswiri li shakhsika fi lxasha وسلم لي الأشياء واعلم بأنني أصرف أحكامي وأفعل ما أشاء maag diwa woon ba muy metti yàlla nee na tuddul sax ndey parce que ndey ëpp na doom gis nga wet gi denc liir ci ndey la tudd waaye tuddul ndey ba mu jeex ndax ndey ba mu jeex ëpp na doom waaye wet ga doom ji tëdd la yàlla tudd ni ba muy metti maag wet googa rekk la woon waaw kon nag ndey a seede ba muy metti yàlla ak ndey rekk a woon bu mel ni kon yàlla joxati ne jigéen cëram tadakkar jamili fika id kunta nutfatan wala tansa taswiri li shakhsika fi lxasha mbuus ma la dencoon ci wetu ndey maag moom rekk a woon ndey sax ëpp na waaw kooku yàlla wax na ko ci fu kawe ba nag bi ñuy wàcc tuuti di wàcc tuuti ba agsi ci pénc mi nag pénc mi wa ida nisaau nasha'na fi ummiyatin radaa arrijalu jahalatan wa xumula nee na jigéen ñi ku leen dimbalewul yëkkati leen ñu bàyyi aada dellu ci yitte ak baax nee na fexe nga ba góor ñi namp musiba waaw bu góor ñëpp nampee musiba adduna tukki ci seen kaw bu góor ñëpp nampee musiba adduna tukki ci seen kaw amul werante moo tax ñu ne njirim du ki baayam ak ndeyam ñàkk doole waaye ci biir ñàkk doole ke ñu xamal ko njub ba xëy wuy ji seen borom ci seen ñàkk doole ga moom mu topp njub ga ba xëy ñépp gis ko kooku du njirim waaw nee na njirim mooy ki ndeyam ak baayam di dund yàlla bëgg collaborer ñoom pour defar doom ji ñu lànk ñoom ndey jeeg baay bi lànk taluñu ko ndaxi xew yu dul jeex waaw taluñu ko na xuloo waaw kenn ku ne wax morom ma pàqu maamam yàlla bëgg dimbali ko ñoom pour defar doom yi ñu tëdd doom yooyu ñooy njirim waaw
seeni way jure ngi dund waaye ñooy njirim ndax yàllaa ngi toog rek di leen xaar te amuñu jotu yàlla. laysa al yatimu man intaha abawaahu min hammi alxayaati wa xallafaahu dalila fa asaaba biddunya alxakimati minhuma wa bixusni tarbiyati zamani badila inna alyatima huwa alladi talqa lahu umman taxallat aw aban mashgula. loo rek la ba tax na ku defe ni du jigéen moo ëpp doole ci biir diine walla moo ëpp cër ci biir diine xamuloo sax lu xew. waaw bu ñu wàccee ba wàcc ci suuf nag ba tey mu dellu ci li yonent bi daan def. bu ñu dawee wuti mbedd ma ñu ni lu xew ñu ni fecckat bee fee romb. bu ko defee Sayyidatuna Aïcha ni ko man rus naa dawandoo ak jigéen ñi pour di ko seetaan yi te bëgg naa ko seetaan. naka lay def mu ñu ko kaay mu ñëw ba tolloog miir bi tungoom ko waaw moom yonent bi ñëpp yaakaar mu jël soxnaam teg ko ci mbaggam ni ko seetaanal muy seetaan di seetaan ba mujj mu ne ko yow itam yaa ngi ëppal di sama mbagg mi toq na di mu ne ko bàyyil tuuti waaw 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 pour wax la naka la jigéen toll. am na ñoo xam ni njabootu yonent bi la ñu ni rus nañu ko rus nañu def noonu seen jabar dañ koy rëylu. waaw léeg-léeg nga gis ku ni man waxuma góor sax duma yàpp waxuma la jigéen. te booba fekk na yab nañ la ba noppi. mu mel na it wax na ko ci beneen place ndax gis nga li Cheikh El Hadj Malick waxoon fii ci Sénégal lu garaaw la waaye moo am. ndax sëy bu ko aadal lalee rek yoon dootu ko atti. sëy xaqiqa rek ko mën a lal. waaw yombul. dem ca jàkk-jàkk séddali groupe jàng fàtti yépp